que Sa Thiès bu ma juumul 22 février 2009 la dugg ci làmb waaw billaay man ak Fadam kay ñoo far mais bu jàddee yoon bi rek ma jàdd yoon bi maa ngi ñëwaat ci loolu maa ngi ñëw ci moom laay tëjee Sa Thiès ñaata combat la bëre war na mën a dugal médical te dugalul médical ñu jóge ci Sa Thiès ñu ñëw ci Balla Gaye numéro 2 ñaata yoon la bëre ci làmb am blessure bi muy bëre Yékini blessure la bëre waale bi muy bëre Gris Bordeaux 31 mars 2018 blessure la bëre waale bi muy bëre Bombardier 2021 blessure la bëre waale bi muy bëre Boy Niang blessure la bëre waale bi muy daanaat Gris Bordeaux ci revanche bi blessure la bëre waale tout récemment muy bëre Siteu blessure la bëre waale est-ce que libéré wul contrat yooyu noonu mu wàcc ko ma jël exemple ci Siteu bi muy bëre ak nu mu tuddati kii déggal ma naan sos bi muy bëre ak Gouye Gui 29 avril 2018 Pape Abdou Fall moo ko tëggoon stade Amitié bii Grand Médine 17h wala 16h30 lan toj bopp Siteu 16h30 lan toj bopp Siteu ci diggu bopp bi muy génne deret ju xonq ju ñuul kuk xoolal loolu 16h30 ba 19h et quelque Siteu di sangu deret ji wàcc muy signé dem ba feebul laa la wax te terewul bëree na combat boobu bi muy bëree Gouye Gui boo xoolee bi mu tegee bopp Gouye Gui boo xoolee deretu Siteu bi mi ngi wàcc bi ko Gouye Gui daanee ba muy jóg di dem boo xoolee bopp baa ngi xong dem leen seetaaniwaat image yi non xam nga deret am na ci ñoo xamante seen deret buy ñëw waxuma comme ñuul yooyu noonu mën naa xong mën naa xaw a rax quoi jaajëf sax comprendre nga Siteu ci boppam bi ko Gouye Gui daanee ba muy dem deret jaa ngi rot nii toq xoolal loolu et daf ko bëre waale kon tey am na ci loo xamante bi nii terewul bëre mbër am na ci blessure yoo xamante bi nekk merci Bao Bab ci fleur yi merci am na ci yenn blessure yoo xamante bi nii nag mën naa teree bëre mbër comme bi nga xamante bi nii moo daloon Modou Lo bi muy waaj a bëre ak Ama Baldé ci épaule parce que kenn ku ne xam na ne Modou Lo du tàppale ci làmb mais xoolal Ama Baldé ñaata blessure la bëre waale ci làmb Boy Niang numéro 2 ban ko xamee ci làmb waaye Bouba merci waay ci fleur yi ban ko xamee ci làmb man ba ma ko xamee ci làmb mu dugg octobre 2008 ma jumul 2008 fin 2008 presque ba tey benn yoon laa mas a gis médical muy contre Omar Kane Reug Reug mii ba mu dalee bëre ci làmb ba tey presque moom ak Franc ñoo duggandoo sorew ñu presque 2012 2013 non Reug Reug moo jiitu Franc sax Reug Reug ak Sokh ñoo duggandoo ak ay caatu yof ak Fils de Balla yooyu noonu seen année yu toppalante 2012 2013 2014 lañ duggantee comprendre nga Omar Kane Reug Reug boobu ba tey mi ngi doog a dugal ay médical mais médicalam yi nii mu tegloo trop c'est trop gémman bu waxul dëgg wax fen Boy Niang numéro 2 moo njëkk a dugal te Boy Niang mësul dugal médical c'est la première fois mu dugal ñu koy masawu Reug Reug mësul dugal mu dugal c'est la première fois ñu koy masawu mais encore mu dugalaat kon nag fi mu ne nii gars yi il est temps ngeen libérer promoteur bi muy Reug Reug muy Boy Niang numéro 2 promoteur bi seen lamb yéen ñaar mënatu cee gagné perte na ci ba pare lambi Reug Reug ji ak Boy Niang promoteur bi mënatu cee gagné perte na ci ba pare kon nag sa waay nañu jéem a jàppale promoteur bi combat bi wàcc ko bu fekkee ne dafa amoon ñu gas dafa amoon ñu suul dafa amoon ñu sunguf dafa amoon ñu reen nan dem dindi ko làmb ji demande nationale la tout le monde ñoo soxla làmb ji kon lu ci waay defoon lu nekk dindi ko bu dee am na lu ci waay defoon pour gàll dindi ko làmb ji fi mu ne ni promoteur bi perte na ci mënatu cee gagné waaye borom restaurant Seck Thiop waay dégg naa affaire yi neex na lool de dinaa fa jaar promoteur bi mënatul gagné ci làmb ji
promoteur bi ñaata investissement la def ci làmb ji ñaata la ci investir sàmma daaneel fii rek ñaata la ci investir yóbbu na leen Côte d'Ivoire yóbbu na leen TFM yóbbu na leen fu ne ñaata jàkkaarloo la ci def ñaata la ci def ci promotion ñaata la ci fay ci ay shooting ak ci ay nangam bu leen fàtte ne Boy Niang numéro 2 def na fee jot na fee def shooting yo alhamdulilahi rabbil alamin oui perte na ci làmb ji mënatu cee gagné li ci des ngeen libéré combat bi mu jeex mu wàcc leen parce que da ngeen a tëj làmb mu yow muy rëg-rëg yow Boy Niang da ngeen a tëj làmb li tax da ngeen a tëj làmb ñu ngi fiy xaar combat bu bees tàq diggante Boy Niang ak Franc Ndiago mi xam ngeen ne Franc li mu def biir Pikine neexul Boy Niang te du ko mas a neex parce que ku xam Boy Niang xam ne maanaam bañkat la loolu bëgg na koo dindi lii tax nga mën koo dindi nag mooy faaw sa contrat bi wàcc la ci ay choses ayaya Sëñ Saaliw beneen bi ci topp rëg-rëg mii nga xamante bi ni tey ci mbapat fu mu jàppoon Franc daan ko ci arène Franc dem na di ko fi tëkku bëgg a bëree ak moom bëgg a bëree ak moom rëg-rëg bañ na ko jotagul rëg-rëg xaw fee retard 3 ans yi Franc téye flambeau làmb ji ba jëlale naa rëg-rëg mais VIP ak roi des arènes yi sax dañuy wëlbatiku retourné di laaj Franc kon Franc am na mérite loolu lan moo koy waral compétir lan moo koy waral compétir gis nga sport de combat mënta ñàkk blessure sport de combat les jours ci mbër mu at dëgg totalement 100% bëre yombul ba ci Franc Tapha Tine buñ leen laajoon dina am ku ci am point de côté dina am ku ci am épaule buy metti wala tànk buy metti wala arrière cuisse buy metti c'est impossible parce que da ngay takk ay gants da ngay daw ci ay montagne ay 100 mètres da ngay yëg ci ay escalier da ngay dem monument da ngay daw fu wow da ngay contact da ngay mbëkkante mënoo fexe ba doo am blessure kon nag yaakaar naa ne ñi ngi leen di ñaanal jàmm parce que Boy Niang numéro 2 ba mu duggee ci làmb ba tey musul wone cuune ba mu duggee ci làmb ba tey dafa fekk ñi fi man mu daan leen kon bu ñëw ba ci du ma ne ci digg fin de carrière am parce que Boy Niang xale la bu mu ñëw ba ci digg carrière am làmbam di saboté wu loolu du yoon gis nga mbër mu xuloo ak promoteur loolu du avantage am parce que saa boo xuloo promoteur bi ngeen yéegante wàccante defante ay affaire même beneen promoteur bi la tëgg dina la bàyyi xel dina xool fi nga jógee ak lan nga fa jëlee kon nañuy fexe suñ diggante ak promoteurs yi ñu koy sàmm yéen promoteurs yi aussi tamit seen diggante ak mbër yi ngeen koy sàmm di ko matal ba mat sëkk ci contrat yi parce que man bu may wax moom damay tëddee njaaxanaay parce que mbër yi suma ay waay lañ promoteurs yi suma ay waay lañ ñoom ñoo tax ma nekk ci làmb ñoom ñoo tax sama liggéey di dox dama leen di respecté Boy Niang ba mu duggee ci làmb ba tey gis ngeen ko li mu tenir ci carrière am dafa fekk ñi fi man mu daan leen ba muy daan Pape Sène ci allure la nekk combat ba dañ ko njëkk a jàpp Assane Ndiaye moo ko tëggoon blessure am Pape Sène am blessure ñu jàppaat ko Boy Niang dóor ko mu kaaw mu riñaan ko fil sànni ba muy dab Brise de Mer grand combat di ko daan na ko wala daanu ko da koy daan fan la ko jëmee jël na ko mboot la nangam boobu Brise de Mer kenn du ko laal bi mu amee défaite ci ama neex ba mu dellusee bi ñu ko joxee Dolf Rock énergie combat ba dafa neex benn gauche la ko benn droite la ko doublé na coppet tànk ba bàyyi daa tàpp tànk ba laxasu ci ndigli sensé pied dóor ko caxabal wéeru ko daan ko jël bu rëy jéggi ko ca stade Iba Mar Diop ca Gaston ba Boucher maa ngi ñëw jël la comprendre nga fekk fi ñoom Sa Thiès fekk fi Guy gi fekk fi Garga Mbossé fekk fi ñoom Double Less numéro 2 fekk fi ñoom Baye Mandione fekk fi ñenn ci ay magam ñenn ci ay morom jàpp leen duma leen avec la manière daan leen yéeg ci ay grand dafa fekk ki nga xam ne moo gën a riche ci grand yi muy Balla Gaye numéro 2 mu daan ko Omar Kane Reug Reug bi mu dugg see ci làmb dafa fekk ñi fi man mu daan leen booba promoteur musul fay Reug Reug danaa lay demal wax ak adversaire bi bu juboo li nga war a fay jox ma ko ay billets Reug Reug moom mooy ñëw mooy tëgg boppam ba ci combat ak Elton nga gis Elton nekkoon poids lourd nekk mbër mu naqaree manipuler mu manipuler ko daan ko jël bu rëy Gris 2 musul daanu mu daan ko fekk fi Bombardier daan ko ak ñeneen kon yéen ay produit wu làmb ngeen
fexe leen ba bu leen kenn diaboliser bu leen kenn jaxase. Sam bu fekkee ne première partie bi mat na rek nga dugal ko ma jeexale fii beneen bi ci topp kii nekk ci làmb ji di jaxase. kii nekk ci làmb ji di jaxase man bala maa bëgg a dee démb seetaan naa live Fadam bi mun naa may bul taf photo bul tudd tur Alaaji Fadam